borom kagul bi borom kagul ba ngog borom kagul bi mi ngi nonu borom kagul ba ngi nonu borom kagul bi fas ki moy ndi ada fas borom kagul bi mi ngi nonu andak ay mbok ni jaay nakamu comment ko lepp jam borom kagul ba ngog ki moy ada fas moy ndi ada fas boko xole nga xamantene ada decider na ada tay ñepp lay indi oh ada fa samna lepp nek ñoo ada fa mi ngi nonu borom kagul bi ba tay mi ngi ni boko xole ni nga xamni ada fa ci gaay di wax lepp am nako ñi def kagul ñi yor jaan ñi indi lepp oh lamba xale ñom neena lamba xale musique xale football xale ada fa xale lool lañu wax ba tay mi ngi ni taxaw borom kagul bi dafa xatim ci kagul bi ci kaw bind ci lu melni lolou ñu naan miru alquran la mom la bind ci kaw sol kawgolam def tout noir hé li lan la ni ay yegal na ada fas borom jaan bi dom day ada fas ñu ngi kenale jaan bi oh Baba Karangok dega lolou Baba Karangok Babacar bu ada fas he Babacar bu ada fas Baba Karangok xol ko jaan bi Babacar ala faas diwo fukki penjane ñaar yeb kep kuy lebu ak fu lebu nek ñi ngi lay wo diwo suñu mbokk xal pourari serere ñep bayiwuñu kenn dal serignu ada serignu tariixa ñi bayiwuñu kenn ci barke alquran ñaan yalla yalla defu ñu ndam lu seddu bu ci barke alquran la jëf baabu barke serign baabu gal si yep ñi ngi xop ndox eh ala faas ngi di ñew mbare ngi di ñew ada fas mi ngi ñew mi ngi melni ada fas ko li fay ni lañ ko defoon ada fas ta fa mbeur ni la gennoon keureum ki nga xamanteni moy ada fas ak ko li fay ni la defoon ñu genn xalé bi gaay jital ko fas gep genn koloban keul tab assalam tay muy def open press ada fas ta fa mbeur mu defaat ni genn ha genn bi dem def open press am dem yalla may ko ndam tay mu dajante ak ñankoli bi ki nga xamanteni moy sarko sarko ñab sarko japp zarko dug zarko te zarko sa dole ja zarko eh ada fas ngo xale bi tay rouge lay indale ye lepp rouge indi lebu ye xola xola petaw yi ada fas indi rouge lepp rouge xola ada fas xola ada fas la ilaha illallah ye ada fas ngo xola ma xale bi ada fas wo wo ada fa joxogna beyjeen ba sa kaw xale bi joxogna beyjeen ba xale bi joxogna beyjeen ba xale bi joxogna beyjeen ba xale ba ada fa xale xale fa ba o ada fa joxogna beyjeen ba ada fa duguna soto ba
waxna dem xol